يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بوكي جناب انسان تي بورم سبحانه وتعالى نبي محمد صلى الله عليه وسلم ñi am bété dañu ak suñu mbokk julit ginaaw bi nga xamantene suñu tam leen li bu yagg ci seen téw ñu déggal té ñu waat yalla may ñu katan ak xéewal bu ñu jund ba tay dañu waat ci bëre bu melni sa ko xam xam mégal ma nek bëre bi nga xamantene ci xam bëre bu jamm ka yalla subhanahu wa ta'ala ngi wax yi nga xamantene ci waxon nako ne yalla defal nako suñu jëm nek ab jakk bu nga xamantene suñu fu la mëni ci jamm borom bi subhanahu wa ta'ala mbokk julit yi ñu fassé ñu fatali suñu ko bow tay li nga xamne mom moy dayo importance bi nga xamne sunna am nako waye itam naka lañ ko meuna comprendre man ko jofé ba nga xamantene ci nit du sentir ab ben ragal wala bok ben tit ci li nga xamne mom moy dund sunna muhammad sallallahu alaihi wasallam ndax ñepp xam nañ ni tay li nga xamne mom moy sunna bat la bo xamne lu bëre japp nañ ko def ko bir bo xamne nit bu ko déggé day tit japp nañ lu metti la lu dis la lu compliqué la lu kenn mu jëfé la lo xamne dal nit ko extraterrestre mok meuna bok meuna def alors que mbir la bo xamantene si ni mu yomb la bu nax neex jafe la bo xamne également tamit bis mo lu gëna yomb jafe ci kaw suuf ci walu jamm yalla subhanahu wa ta'ala lool mom motax tay fu fasiya taxaw leral li nga xamne mom moy importance bi nga xamne ni sunna mom am nako waye itam woné dayam ci bir islam waye tamit won ni également tamit yomb la ba ku nekk mën ko approprier wu mën ko jëma jël jafé ko ndax mom wén bi nga xamne mom moy yu bëgg nit ki dong xam mom ay aljana comme ni ko waxe ay hadith yu bari pour wax lek ni danaka bu ñëw sunna da nga gis ne bari na ay définition yi nga xamante ni koy ni ngi koy jox ci contexte bu mënu nekk des temps dégg nga ne sunna moom mëna ko surrogatoire te bu ñuy julli nee na yow ruko bi ne ruko li fay jàng sunna la mooy loolu ak la wax ak surrogatoire mu wute loolu ak sunna bi nga xam ne mooy la voix de prophète sallallahu alayhi wa sallam ndax am nañu jàpp ne ëpp bu xeex sunna rek li nga wax ne sunna la am ak surrogatoire bu la neexee def bu la neexee bàyyi alors que ne am na ay maratibs nga xam ne mooy sunna yi am na si nga xam ne ay fatala am yi nga xamantene suñu ak recommandé la am yoo xam ne dagan la am yoo xam ne dañ ko sépp am yoo xam ne également dañ ko daal tere sara xatal kon loolu également ni ko no bàyyi xel baax rek na leer suñu ay ci biir suñu discours waaye tey bu ñu wax sunna dañ koy wax si manière boo xam ne bu global la bu nit comprendre que ne en tout cas li nga xam ne mooy sunna daanaka dafay dem ba nekk système bi nga xam ne sën de vie bu doomu adama lay nekk ni instant nekkee nit lépp lu muy def ak fu ma nekk état bu mënti nekk muy xool en naka lañ dan dundee ni mel noonu di ko jéem a jëfe ndax loolu mooy lii wane civilisation islam wane fekk ne julit yëpp donc benn lañ mais également benn voix ñu am mooy voix yàlla subhanahu wa taala li ki nga xam ne mouhamad sa dañ koy dañ ñu koy jox te sunna boobu donc suñ ko waxee mu day jëlluwaat si yoon yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mais jëlee ay susam silence ay waxam yi nga xam ne nii wax na ko si ay jàngale mais également si ay jëf yi nga xam ne jëf na ko ak mbir yi nga xam ne daf ko appro daf ko nangu waxu si mais également moo xam bu clair moo xam également façon boo xam ne bu ñàkk leer la waxu si extra ak mbir bi noonu comme fekk nit ko xam ne mu ngi def benn mbir waxu si dara ñu jàpp ne ko donc lii lu dagan la wala bokk nit mu ne def ñu jàpp ne loolu si mun la bokk waa lu mu wax recommandé ko ñu xam ne que donc lii recommandation muhammad sallallahu alayhi wa sallam la di xam àgg si niveau fàtte ak dimay ko noonu wàllu mu jëf ah am melokaanam tar njàpp ne ko donc lii nii moom sunna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay bokk mu nekk yoon li nga xam ne dara sax bépp di ba si mën a tënku mën a jaam borom bi subhanahu wa taala waaye itam mu nekk mbir boo xam ne bu liyeewu la ak li nga xam ne moom mooy alquran ndax des fois am na ñi nga xam ne njàpp ne dañuy dund alquran waaye dañuy bàyyi suñu loolu mën ta nekk yàlla subhanahu wa taala si ay yu bëri duy wax donc dañ fi ñu ñëw sa salam jox li nga xam moom mooy alquran ak xikma te xikma boobu noonu si firi ba noonu xam dañ ne moom mooy sunna kon nit bu fekkee daa bëgg jaamu yàlla subhanahu wa taala ne kat lépp ay dal lim da ngay def si alquran ak say waaye bu nekk sunna mu nekkat moom loolu moom jàpp si su boobaa dafay nekk xam ne dafay bàyyi ay principe islam yoo xam ne yu dëgër la kon loolu mu nekk loo xam ne lu bari njëra bàyyi xel la moo tax yàlla di ko wax ne wa anzalallahu alayka kitaab wal xikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam yàlla ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam man na wàcce sa kaw alquran ak xikma ak sagesse seen boobal nga xam ne kat moom mooy li nga moom mooy sunna dañoo xamal la également loo xam ne yow xamoo ko xamoo ko woon kon ñaar yooyu ne mbir na nga xam ne kenn mënu ko séparé benn yoon séparé ko sax mooy ne yow doo sax xam ne jaamu borom bi subhanahu wa taala ndax tey bari na si ay jaamu yàlla yoo xam ne ñu si alquran naka lañ koy defee fan lañ koy defee kañ lañ koy defee ana kulli xaal boo ñëw sunna doo ko fekk te buñ ñëw julli ana kam mooy jàngal naka lañuy julle nekkul si alquran ana ko mooy jàngal naka la ñuy war a nekkul si alquran kuy jàngal ñuy génnee zakat daanaka leerul si alquran ku koy firi mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ñu la définition bi
moo tax ñu koy defee nga war fokk si moo yàlla dikoy jaamale la comme nu comme nu mu kon ku jàpp ne mën naa dina ak ànd ak bàyyi sunu su bu baax dina sonnu loolu ndax même en matière de législation sax am na bari nañ atta yi nga xamante ni si islam su ñu koy fekk muy doon fekk si biir alquran na nga xam ne dafay tënk jox ay principe su ñu ñëw définir ko firi ko ku nekk mu ne comprendre na xam ne na koy jaamu borom bi subhanahu wa taala te sax bu su ñu amul mu dina métti loolu si ñun ndax bari na si ay mbir yi nga xamante ni si kat yàlla daf koo wax si alquran te pour mu lees bopp yow ñu pour nga dem sunna Mouhamad salaam salaam wala ay sahaabam ñu firi ñu defuñ comprendre kat nga mën jaamu mën a comprendre mbir yooyu mën yëngu si yow si kaw suuf kon ñu xam ne kon ndekati sunna alquran ñaari mbir yi nga xamante ni si nii demee ni ñaari face d'une pièce nga xam ne kemul ko séparé benn yoon benn mënul dem bàyyi morom également kemul dul benn bàyyi beneen kon loolu daal si bàyyi xel bu baax beneen bi itam moom mooy lan mooy ñu xam ne tamit donc si biir sunna si ngay fekkee li nga xam ne ni moom mooy tamit que ne ay jaamu yàlla yi nga xamante ni nit mënu ko xam dul ne donc moom ñëw ne li nga xam ne moom mooy si biir sunna dari ko fay dari ko fay seet te sunna yi nga maa ñu xam ne moom mooy yoon bi nga xam ne moom lañ ci garantir ne kat ku topp si yoon bii nii amaa ko di xal yaa ngi seen bu jóg ñu sa sanam wax garantis hadis ne kat képp ku dund si yéen sama ginnaaw di gis ay ixtilaaf ay werante yu bëri ay wute yu bëri ay yoon yu bëri dem na sax bay ne dinañ divisé wu ba dem 73 sectes mais benn rek moom moo si réussir benn moo si jub mooy ñaan mooy ñu tëb alquran ak sunna Mouhamad salaam alayhi wa sallam kon mooy yoon bi nga xamante ni si nii képp ku bëgg a jub bëgg a dugg àjjana kat na nga dugg seen boobu noonu ndax beneen bu lum moom ñu sa sen garantir wu ko rek ndax bii la garantir si ay wax yi nga xam wax yu bëri la moo tax mu ne waxoon sahaaba yi ne nga dund sama ginnaaw dinañ gis ay ixtilaaf yu bëri waaye nag maa ngi leen conseillé waa fa lay kum bi sunna tii wa sunna kula faaw rachidun al mahdi yuun mu ne maa ngi leen digal sama sunna ak sunna kula faaw rachidun moom mooy kat xale yi topp si ginnaawam mooy ñi nga xam mooy ñuy jubal si yoonu subhanahu wa taala mais nee na ngeen ko ngeen ko nànk seen ay dangax seen bëñ yi ngeen di jàppee leen xaw ma ni ñu koy wooyee kanin nañ ko ŋooyee seen sunna ñun bañ ñu daal di daal di rëcc ndax ba leen ko bàyyee di ngeen réer te bu leen réer di ngeen di ko fan moom mooy suñu savoir ndox mu ne leen daal maanaam moytu leen li nga xam ne moom mooy mbir yu bees si wàllu diine mbir ñuy créé mu nekk ay jaamu yàlla wala mu nekk ay wàllu si wàllu ngëm yàlla subhanahu wa taala en tout cas le culte wala dogmatique nee na moytu leen si ay mbir yu bees la yu ma jàngalul man Mouhamad salaahu alayhi wa sallam ndax kat donc lépp loo xam ne nii kat innovation la dafay nekk loo xam ne xam réer lay nekk réer moom jimi forom pour nga xam ne moom mooy si savoir na comme ñeneen si yàlla daal di daal di bësal sunna itam moom mooy lan mooy preuve bi nga xam ne day wane ne kat kii bëgg na yàlla bëgg na Mouhamad salaahu alayhi wa sallam yàlla dañu wax qul in kuntum tuhibuna allah fattabi'uuni yuhibbukum allah bu fekkee dëgg-dëgg waxal leen sa salaam nee leen bu fekkee dëgg-dëgg nañ mooy ma bëgg nañ ma yàlla subhanahu wa taala nañ la toppee Mouhamad salaahu alayhi wa sallam kon topp bi ngay topp sunu Mouhamad salaahu alayhi wa sallam preuve la bi mooy nekk ak ku bëgg yàlla nga mais également ko bëgg Mouhamad salaahu alayhi wa sallam la kon loolu nag maa ngi bàyyi si xel bu baax xam ne ñu séparé li nga xam moom mooy alquran ak sunna waaye itam ñu xam ne sunna mooy yoon bi nga xam ne mooy yóbbali gi si àjjana xalis bu wér di ko di ko firi di ko indi mu nekk loo xam ne amul sax ay jarat yi am dama nit ñu si wàllum dégg-dégg xalis boobu noonu yéen itam dañu wax ne li nga xam ne moom mooy sama communauté ñëppay dugg biir àjjana yéen itam moom moo ko wax si communauté musulmane bi ñëpp ñooy dugg àjjana illa man aba kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba yéen itam nee na sama xeet ñëppay dugg àjjana ba mu des ki bañ am ki bañ rek moom moo dul dugg fi moom mooy dugg àjjana saxaaba jaax na ndax yow Mouhamad ana kan mooy bañ dugg biir àjjana àjj fi nekk si ay xéwal yëpp mooy ne man ataa ni daxal aljanna wa man asani faqad aba ku ma topp mooy Mouhamad salaahu alayhi wa sallam samay enseignement dina dugg àjjana waaye nag ku ma mooy indi leneen loo xamante ne nii jàngaloo ma ko woon wala nga bàyyi ni ma fi def topp leneen su boobaa kat yow da ngeen bokk seen dañuy bañ dugg biir àjjana kon yoon bii mooy yoon bi nga xamante ne si ñun ku ko topp mën nga am yaakaar si yàlla dina jugal ma mooy biir àjjana kon loolu ñu bàyyi si xel bu baax waaye itam ñu xam ne beneen côté bi tamit bàyyi sunu Mouhamad salaahu alayhi wa sallam dina am ay conséquences grave yu yéeme yoo xam ne yu jëgg dayo na si bi nga xam mooy bi nga xam mooy kii topp mu xat yoonu islam bi nga xam mooy yéemi sànni ñu si ngaal traser ndax Mouhamad sax nee nañu kat képp koo xamante ne indi na ab mbir boo xam ne jàngale ñu ko mbir ma ko man sama sunu Mouhamad salaahu alayhi wa sallam jàngale ma jaamu yàlla ko woon nañ na xam ne kat kooku dañ koy delloo lu mu indi si jaamu yàlla ni ñoom yemaa fi yaa indi ak jaamu yàlla yu bëri si waaye kañ ko nangu dañ koy delloo waat tax parce que conformé wul dëppoowul ak sunu Mouhamad salaahu alayhi wa sallam ni kañ ko jàngale defee ko noonu ni ko indee defee ko noonu donc loolu moo tax mu ne man amee na amal lay sa alay am lu maa ko bu rabut képp koo xam ne jëf na jëf boo xamante ni si ni kat si wàllum jaamu yàlla indi ñu ko man Mouhamad salaahu alayhi wa sallam wala mu gëm loo xamante ni si si wàllum ngëm yàlla indi ma ko Mouhamad salaahu alayhi wa sallam kooku kat loolu lañ ko daan delloo waat kon loolu daal si bàyyi xel bu baax coono bi ngay daj si def yoo xamante ni si donc kenn sëñ loo ko bu ko defoon si jaamu yàlla kat amaa di nga réussir si bés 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 tënc kon loolu ñu xam ne wax na boo xam ne ngeen bàyyi xel si wax yéen salaahu alayhi wa sallam waaye itam su may tuut ñoo ngi xaam bu ñu ñëwee bés bi nga xam ne si leen di wax ne yéen sama xel kaale ngeen naan si géeju Kawsara dina am ñoo xam ne leen delloo waat malaaka di leen téye di leen delloo
yentube gess dakar la wax ñom ne len yeen bu len baye ni sama xet lañ bok baye ñu dugg bi ay baye ñu ñew dal di nan ci kaw sala bi mala kay ni xana yow xamoo ni li ñu def sa ginaaw xana yow xamoo ni li ñu def sa ginaaw te pourtant ñom kat seen yaram baangi leer japp ñu doon japp ci ko jour jamal ñu doon def ñu am effet seen yaram mu leer nañ waye lu ko problème mo ñoon créé ay mbir nga xamantene dafa jokon ci ñu mo digg muhammad sallallahu alayhi wasallam yentu mu leen wax nañ dem nañ ma sori nañ ma sori ndax kat ñu bokku ci ci xéba kon loolu ci baye xel baax ram lu jër baye xel fexé ba ñu def tonku donc ci jamm yalla mu may ñax ñeen dal di indi kon yoyu également ñu nekk baye xel bu baax benen ci dess mom moy ban moy su may wul itam dina am bugul borom subhanahu wa ta'ala ci ko suuf asli bu spec ndax yalla subhanahu wa ta'ala ñu sotu nur nañu kat nañ moytu ni nga xamantene ci kat lu ñoy waro ak muhammad sallallahu alayhi wasallam ci li nga xam moy ci ay commandements ay digleem ndax fekkante ci moy ñu lolu kat na may ragal ne ci ñom kat dina am fitna ñu da sen ko ci ko suuf way ragal ma suñu ñu xam bu ñeene ñu mëgal bu lu tax kon li day way ne kat nakate mbir ñu ñu ci nga ma alquran as sunna ku bëgg texé aduna allahira na nga delu wat xol nga moy jangal muhammad sallallahu alayhi wasallam ci teunk mu ñu ci ci kaw ci ko suuf ak as punch way itam ginaaw lolu bu ñu xamé ne suñu ñu kat ak obligation la bo xamné ku ne wala suñu teunk ba mëna stop yalla subhanahu wa ta'ala dina jar ñu xam an yeen nit yi nga xamantene ci kat seen yi bayyi xel bu top yi sallam ndax buñu waxe suñu ne rek bayyi amana nit ñu dem bu xam fan lay jaar wala yu may gumel mais amna orientation yi nga xamne bu ko amé amana ne ci jëm ak ay kuss ñuy gëssu di xol mbir yoy ñu kat an naka ci def bari subhanahu wa ta'ala sallam bis ñeek mom moy ci walu gëm yalla subhanahu wa ta'ala ben sallam bu ñuy mak lu mu ko do yittel mom moy lan mo fexé ba soppi ngëm gëmu doomu adamay fa nekko ndax nga dem len bokale bon bu subhanahu wa ta'ala gëm ay yalla yu bari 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 te xawu non tamit 313 yalla am na ko tek mais yeen tan ñoom dara dafa ma ñoom seen gëm yalla subhanahu wa ta'ala ba jibril mu ngi wax ne benn bëss dox o man hatta jibril musul ñoom seen bi la muhammad sallallahu alayhi wasallam ay question mais tan hadith way bu ngi la moy al iman mu nek an tu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil akhirah wal wal qadri khairihi wa sharrihi mu nek gëm yalla mom moy lan moy nit gëm yalla gëm ay malaikam gëm ay téréem gëm ay yonent dal gëm bëss pench gëm nogal bu neex aduna xat ci ñu gën pressé lool mais nga ma ak taw nit di wéta yalla bu wër pour lam ko ñu teug ci ñu la lool mo yalla ci walu jamal subhanahu wa ta'ala ko lool nit wala mo lepp lu wax man subhanahu wa ta'ala lu melni bokal lu melni nga ma hypocrisie moy li fa mais nga ma ay nit yi nga xamne kat fëgg suñu jamono ba tay sax ñu dugg ci réew moy ci tax yi may ci mel ñu wala mu may na sax ay wa ka dem wuti ak ñu sallallahu alayhi wasallam kon lool nit won ci baye xel bu baax di mo xol en dama moy ci walu top top moy sallallahu alayhi wasallam nakay top mo ngi ci dal di réussir waye itam top moy sallallahu alayhi wasallam ci bon côté ci côté jaam yalla yi donc danaka bi mom danaka dañ fi daan ba xam xam fa lañu jugaté ndax dañuy gis ne tay dañuy créer ay jamaal yi nga xamantene ci ni wonu wo yalla ne kat donc li bonu ci téré yi nga xamantene wër na kat ay jangale yent mo ci nekk wo ci gis wala des fois mu nekk lu ci yok wala ci wañ wala sami ay ci exagère ëppal ci ba nga xamantene ci lu lepp lu ñu tagi al jangale mel ni waji nga xamantene ci ko jawna nabi sallam mo ñewon kat xifal bopam taxaw ci naj ñeene bëggal bopam taw ku yalla mu gëna mëna mëna fay mëna taxal ci mom ñu ngi nekk sax ci waxal ma lay waji ñewon kat lañu dëndu kërëm tok ci kër gi ngay dama dañ lek tanam ndax li nek lo xamanteni mom moy tanala ci importance mom waye itam ñet ñu ñu mohammed sassi ya aisha diko laaj nek nak lañ ci melon ñu nek ñu kat mom sallallahu alayhi wasallam mom ni ah ni ah ni ah ni la nek ke nek na ah kon ko mom la yalla jëgël ay bakka man do ma takat sox damay bay sox ay ndari jaam yalla subhanahu wa ta'ala ke nek damay wor ma dogat da gar ak moy faat ke nek ne man kat dongu damay di xiyam mu leen julli do ma la wacc baye yeen ci sang ñu yaa ci waxako mu nek wal mu len ba gaay ñew moy nañ tax ma ñu dëgal yalla fuuf sama na may tax soxna damay nelaw me nga ma ci may wax dox kon donc nit mu no jégg yow en sallam fu ko non so walu jam yalla lu mu la wax yalla ci dog mais bu jéma ne mën na Allah ka tan def lu ëpp lolu tax jéma yok ba dañ tan moy so walu bida yalla ci yalla dal mu sey waye itam roy sunu en sallam ci mom ay melokanam ay également seen yi nga xam dañ koy def te nekul directement ay acte culturel ay jam yalla mais ay yanda fa ay mbir nga dañ koy naturellement lu melni nelaw lu melni lek lu melni nan nga xam dañ koy naturellement mais amna ay jangale sunu dal def en nan la bala ngay nelaw nga def ñaan bi te le sa droit defal li ak li ay sunu li nga xam ni ko nek mo moy roy sunu en sallam waye également mu ngi la boy lek lekel lek droit donc tay ñi ñu pour confirmer wu ax ma def dité gis ni dañu leen lekke wax gauche parce que bu duggé restaurant lekke wax droit dañu dal di xépp dañu dal di xolé ko ci xamné bu tuddu la neexul loolu lu wax mom da leen abadan nit ci ko def pour lan parce que simplement ay confrontation yi nga xamanteni ci am ben sens la ndé lu jangale ci ta rek mo lekke wax gauche
kon ñun en tant que ay ñu ñuy lekk mooy loo xam droit te mooy li ñun dal di ak jàngal bala ngay lekk waxal bismillah ak dumay ci mel booy sol du nga sol jox droit et cetera ak ñun noonu mooy ay sunni nga xamante ne si ñii si ay jëfam la yoo xam ne nga ko daal la mais ma si jëmmam si fan meloon mu jëm si xool day kase roy fekkente ne si noonu ko daal def te fekk lekk loo xamante ne si noonu lu lay loor la bis tax bis mujj moom mooy lan mais nga royal saa salaam si ay jikkoom sut wa innaka la ala khuluqin azim la yalla subhanahu wa ta'ala wax da ko tagg si ay jikkoom yow jël ay jikko yi nga xamante ne si ko yu kawe la kon ñu ngi dem bu ñu bàyyi jël yeneen principe rek bàyyi si des jàpp ne tax mën nañ mel ne sa mel mais bàyyi ay jikko ba nga xamante ne si ku la gëstu la naw donc loolu si boobaa tax donc yaa ngi sax nan maa di technique image bi nga xam moom mooy moom mooy sunna ndax ku la gis donc daf lay naw si li nga mel mais bu la jëfantee mu mer si bu baax dafay lay bañ a def beneen ragam moom mooy sunna moom la sallallahu alayhi wa sallam mais ñu xool yeneen sa si ay mbir yu noonu jëf moom diggante ak boppaam mu daan topp rooy boppaam set ak di may di mel mais également yi tam moom ak ay soxna naka la dundee ak ñoom yeneen sa salaam mosul dóor ay soxna boo dund sunna kaxe du tënk si loolu noonu yeneen sa salaam donc mu ak ay doomam ku leen bëggu leen na leen topp toog am cofeel loolu si ñoom boo mees su doomu leen résulté di leen maltraité ak di may di mel yeneen sa salaam ak ay vaasin danaan fexe dinañ ci naan dana tox ba jàpp ne moom bu teewee ay vaasin lañ ko doon ndax jubil daraa ñu di ko ñaax ne ko bàyyi xel si say dëkk noonu bàyyi xel si dëkk noonu ba mu yaakaar ne moom teewee sax et dëkk noonu lañ mun doon kon fekkee ne itam yaa ngi jéem mooy su mbir moom loolu di mu dii ne ko fexe ba yow say jëkko say jëfandi ak ñu ne ko nangu rafetal ba nga xamante ne bu la gis mu ne seen naw borom bay ñu nga nuy leen waaye tey woon ñoo nit sax bu la xamu leen la fay wala mu lay xool jaar jaax la ci naka la mën a nuyoo te xamu alors que ñu ne woon nañu ko dañu nuyoo ñi nga xam ak ñi nga xamul ba sax ak bëy nañu marché di ñu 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 ku mu xamaat mu xamul yëpp fu mu romb asalaamaaleykum mais léegi dangeen nekk asalaamaaleykum sax mu ngeen jaay xool asalaamaaleykum ziare loolu kenn xamul ñu ko ñun sax tam ne na bu nit ki ñëw asalaamaaleykum fay ko fay bu gën sax bu ne la asalaamaaleykum nekk waaleykum salaam wa rahmatullah bu la waxee noonu waxtu romb loolu waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu mais tam léegi dañ koy romb ñu ne seulement dañ koy nuyu des fois du faal des fois mu wax ay tamit yoo xamante ne si da ngay daan si am naqaru xol kon loolu dañ si bàyyi xel waaye am naa ko di xaar mu tax nga bàyyi nuyoo ko koo romb nuyu ko ndax boo ko nuyoo ko yàlla na la fay si nuyu dugg mu nuyu kon yooyu ay mbir li nga xam ne jërë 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 bàyyi xel ñu ne itam loolu ay bokk bi di tëm dañ jàngale na ko te ngay gis si rang yi rek suy ngay gis ñoo xam dañuy ñëw di bur la ay rang donc loolu nekk ma ak jikko la boo xamante ne si bu nit ki jërë moytu donc loolu mais nga wul ah jàngale moom salaa sama ah leeral ci yàggam ci boo amee examen yaa naan nit nekk xamoo gis am examen am si amul examen xamoo gis am heure bi ku la gën a urgent nekk daa am bi may ci mel mais boo ñëwee xool ci rang yi nga leen fay taxaw topp ordre ñu fas na bala ñu si mbooloo donc ne yéen la woon kat gën si ñëpp mais franc tout mbooloo ngeen foofu lay toog daaw ko dépassé yéen a nga ñëw nag léegi jàpp ñaar yéen mosuñu ñu wala ëpp doole ñu mu jàpp ne moo ñu da nga war a taxaw si kanam dugg directement parce que da ngaa mus da ngaa am doole donc su boobaa ne yaa ngi jàpp ne donc mus nga alors que ñu ñu lay wax wax yoo xamante ne si boo ko déggoon ñu nga daal di jooy ci ñu lay wax sa ginnaaw kon loolu si daal di bàyyi xel bu baax kon loolu ne dama mu jara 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 bàyyi xel fi ñuy tëjee rek moom mooy di wax ne ñu bàyyi xel kenn tamit sunna tamit bu nga waxee maam dafa am ay maratib yoo xam ne ñu wutee bi maam bul jël lépp def ko farata bul jëpp également nekk def loo xam ne nii yoo xam ne su la gàppal boo neexee def boo neexee bàyyi am na sunna yi nga xamante ne si da nga ko war a def farata am na sunna yi nga xamante ne si farata si yow mais def laa jàng daanaka du taa bi ñu may ci détail yi mais jàpp ne am na ay sunna yi nga xamante ne si Mohamed Salah Sall bu ñu jàngalee farata la nit ki mu tëddaal di mettre en pratique am na yi nga xamante ne si recommandé la daf ko digle mais da ko recommandé ku nit mën ko def xanaa ku ñu xaar soo ko bàyyi doo am bàkkaar waaye soq ne si yow loolu nga dafay def ndax ñu sax ay yu am ay yu bëri la am yoo xam ne dafa dagan xanaa ku ñu xaar dafa dagan joo ko defee am ngi yéen a jaam yàlla dañu si am tiyaaba soo defee également pour def noonu rek xanaa ku ñu xaar doo si am benn tiyaaba mais war tey ngi rey Mohamed Salah Sall ñaari na si ay yu bëri waaye également am yi nga xam ne beneen problème tamit dañ koo sib am yi nga xamante ne si ñu ko su ko defee xanaa ku ñu xaar dañ koo sib bëggu ñu ko mu def ko kenn ko dañ ko déclenché mais su ko defee bi si am nga xam mooy mais bàkkaar ñoo see fortement déclenché mais également am ñoom dañ ko tere saraaxatam xanaa ku ñu xaar dagal bi laa di si suñu bopp ñu ko fekk mais ñu bàyyi xel également si mbir yooyu noonu ba gis xadis rek donc jàpp ne donc lii daal comme que sunna la rek moom su ma neexee rek su ma neexee bàyyi mais xamal ne si biir am na ay foraat mais également am na dañ ko tere tere boo xamante ne si comme tere ak waan lay lay at waaye itam ñu bàyyi xel ni bu fekkee mbir mi jaamu yàlla jaamu yàlla loolu mu nekk loo xam ne si wàllum dogme la loolu su boobaa évidemment dañ si royoon salaa salaam amoo lan la si mën def dund yi ñu jàngale ak si digg dañ ko tëj si bunt boobu bu dee wàllum jaamu yàlla la ak wàllum dog si wàllum ngëm yàlla subhanahu wa taala amul lenn la si mën a def lu buute ak li ñu jàngale si biir sunna boobu noonu waaye am naa ko xaar su fekkee ne mbir mi mbir la wax ne bu dugg si domaine boobu noonu su domaine la aadal wala su domaine boo xamante ne si bu pratique la ak mel ci mel noonu may nañ ne yow loolu la nga ay sa contexte
dita ma wax moy dafa bari li nga xamne dañuy wax ak ñoom ci walu sunna ndaysan di lañ jema waxtan ak ñoom mais li ñuy wax moy dañu am ay mbir moy ñu bu la nekk ci wax espérance bari ci goor ak ci jigen mais xamal ni nga xamne ay andala yo xamne da nga def ci jono bu nekk arab arab comme mom mu dan solo ay dal ci rax comme dan solo ay xuf moy melni sa kawas gaay di sol wala mo melni lo xamantene ci kala bu dan kala lu wala melni yere mu dan sol ci jamono mais na loolu kat fekkante ci ni ko ci xaw ci recommandation nek ak li dañ ko def wa lay baye li su baba yow may na après as contexte kon tay bu xagal si lan am dañ wax ak ñom ne kat ci mën na sama vidé sunu vraiment pour ma sans sama yere ak ñom ken fassa da nga dikay changer am bu xagal ngir lool bu daw ngir lool mais xama na yow sa contexte bu fekkante ci yow jamono ni lañu ñu solo fex ak ci principe bu ñe lay dan lek di tok bo ñe bo ne nga lek ko ci table yor sa fourchette be ko ñu loxal dan lek parce que loolu adam do mais bu ko defé ngir roy ka di nga am ci yaru roy mohammed sallallahu alaihi wasallam mais nak bokk def légal ma kenn ni stoppé ci bakkar ay mec men era ma kenn la ngagne ñew to fosu mo ko sallallahu alayhi wasallam mais nga sante presse ci ci jangal na nga lekke droite na wax bismillah ahdihi ahdina kassa ni ka era ma tammi sawal ci na nga baye xalé de ma sa principe ci sante dégagé ñen ci yéré yow ñu goor ñu jigen bu mu xat bu mu yéra bu mu gatt bu mu yéro ah yéro ah yéro jigen bu fekkene yow goor nga bu mu ñu era ma ah yéro goor fekke jigen bu mu tang ci ko suu bu fekke yow goor nga mais nga ma itam bu fekke tamit jigen ni nga baye xal ci nga xam mom moy bu mu attiré ni mom moy do adam yi ci lolou non kon yoy ay mbir ni nga xam tay jara baye xal ci jangale la kon nit ki même boy solo sax comme yow ci mom ni ci wala nga baye xal ci presse yoy non parce que les choses bien que nek ay acte jak ay culture mais bo demé ci taxi donc dañ lay ay presse bien lay di garage nako ci ci bu nek ko dal di ad respect kon ni nga xam ni ragal japp ne kat ñoon bu fekke japp ne orientation fu ñu dañuy ñu dal di changer complètement mais non japp leen nak mbir ñu lay ñu ko ragal ndax li mo yott bi ñen ci tracer yum ñum bo xamantene ci ñu gis mu yott ko gëna gëna yum bu fekk da nga ragal da ngay baye sa customer sa caravane jappal xam tan la customer caravane bu ko ragal bu tit mais li nga moy li nga yumul li nga yalla da ko tek ko non ko nit ñu ci ko ko mëna jamm na subhanahu wa ta'ala li motax ki nga xamne mom moy ibnu usaymin doon wax ne man xawna ma woor man dem na bi ag ci niveau 7 ci keñ bu fekke ne ñu ci jamm ni ñu solo ni ñu la jamm ne ñu gaay daan solo man xawna am set ke ni dan dina solo comme ni ni solo ndax choix am nepp won ke ne parce que da am ben dogme mu nek mais simplement parce que jawna mo la gaay dan solo c'est culturel ni solo comme ñom mais dégage ak pense yo man tan du nek nak respect yow itam ci jawna mo nga mengo ak ñom solo comme ni solo bu bëgg na ko ci nga ko ci mu bu dina gagné la gagné la bu dina nga jess ne ni goor jigen mais baye xal ci pense ni mo la wax deug ni yo xam ni sant ko tek te kenn ko tan jess ben ñom kon bokki ne am lu ñu fatte ci jinn mo wala subhanahu wa ta'ala دغنا كنا سنجون فاتنا ربنا اتنا في الدنيا حسنا وفي الاخره حسنا وقنا عذاب النار ربنا اجعل قلوبنا بعد اذ هديتنا واخر لنا من رحمه انك انت الوهاب وقم لنا يا رحمه الله صدق الله العظيم الذي لا إله إلا هو المتوحد بالجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا.